bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ca jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf. bismillahi fini adala yàlla sali taqaat fisika yàlla yaa man lawal amru yaa man laa sharika lahu wasiwa ma siwaat lidika yàlla. kii nag daa bokk ci borom xam-xam yi ñu jiite kuréel googu nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ Saliou di boroomi xam-xam. mu bëggoon laa leeral tuuti ci wàllu. bisimilah kon xam naa liggéey bi comme ni nga ko waxee Touba Ca Kanam liggéey mii muy am yëpp dafa am ay kuréelu ingénieur boo xam ne ñoo sofu ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey yëpp ci tàmbali bi conception bi ba muy yéggee ci fi ñu koy réaliser di ko jébbale liggéey bii nag liggéey université bi ñu ñëwee dañoo fekk démembrement bi nga xam ñoom ñoo nekk ci université bi defaroon seen i plan ak seen lépp ba mu noppi Touba Ca Kanam ba mu ñëwee nag nu ñoom nañ ko bëggee woon ci ñu réaliser ko noonu ñu xaatim ak ñoom convention boo xam ne noonu lañ koy respecté ñoom ñoo indi seen bureau de contrôle ñoom ñoo def seen conception architecture bi def dimensionnement bi lépp bi ñu ñëwee nag ba signé loolu ba noppi dañoo jël benn ingénieur teg ko fa recruter benn entreprise teg ko fa ba pare nag lépp lu ñuy def dañuy woo mission de contrôle bi nga xam ne ci njiitalu suñu Maam Thierno ñoom ñi nga xam ne ñooy coordonné université bi ci bâtiment yi fa nekk yëpp ñu ñëw saytu ko bañ na baax na ñu jàll ci geneen wet looloo waral bi ñu tàmbalee nga xam ne bâtiment bi mi ngi ci bâtiment wu Majalis si la bokk muy toll ci daanaka ñaari junney mètre carré yoo xam ne ci ñeenti niveau la niveau bu ci tuuf ak ñetti étage niveau bu ci nekk am na ñetti salle de classe boo ko boolee lépp ci kaw ba ci suuf mu am fukk ak ñaar ci salle de classe te niveau bu nekk am na benn bureau ak ay toilettes kii wanag yu fa nekk ak lépp lu muy àndal ci saytu waaw mooy bâtiment bi nga xam ne ci tàmbali ba muy yegg ci fin bi Touba Ca Kanam lépp loo xamante ni lu kuréelu université bi tegoon la ne war nañ faa jaar nañ foofu noonu ay ingénieur di ko saytu ba fii mu yegg ci fii nii waaw luñ ci bëggoon leeral waaw li coût bi nag bi ñu ko réalisé yëpp ba nga xam ne lépp lu ci dem yëpp mu ngi toll ci 521 millions voilà moom la wax 521 millions waaw bu am kii nag daanaka diggante bi bëccëg yu ne jaar na fi waaye daal góorgóorlu nañ daal ba tawfeexu sëñ bi ñu doole xanaa mooy équipement bi ñu ngi ko war a équipé yi tamit lépp Touba Ca Kanam du ko jël nga xam ne waaw du ko jël. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Seyxna Ahmad al Xadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Seyxna Ahmad al Xadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati Seyxna Ahmad al Xadim mu ubbee loolu barkeeloo ko ci njàngale mu am solo mi nga ci jàngale woon di la nuyu ci tur Sëriñ Habibu ak ñi mu àndal liggéey bi di magam alhaaji sëñ Takko moom sëñ Fàllu mi ngi nii toog di jàmbaar lool ci liggéey bi yoo xam ne da ciy jëf te ay waxam néew ci lool waaye ku sonn ci liggéey bi Touba Ca Kanam la mbooloo mi àndal ñëpp di nuyu sëñ Amadou Badawi yi mi nga xam ne moom nga tegoon liggéey université bi ci loxoom te ñu ànd ko moom di nuyu sëñ Bachirou mi nga xam ne mooy sa jëwriñ ci liggéey bi te moom it jàppale nañ ci bu baax a baax ci wet yëpp di nuyu sëñ Maam Thierno ñoom ñi nga xam ne ñoom nga fa tegoon di leen saytu liggéey bi te ñoom it ñu àndoon ak ñun liggéey bi te yaatal nu ca bu baax a baax ni ko Daouda Wilane waxee rek lépp luñ ca mas soxla waa ko ànd ak ñoom jàppandal nañ ñu ko teg nañ ñu ca yoon wa te yàlla dimbali ñu ci ba lañ tegoon ñoom naw ma yañ tegoon ne moom lañ bëgg ku ko liggéey bâtiment bi Touba Ca Kanam defee nañ ko noonu ñuy sant yàlla bu baax di sant sëñ Touba di la sant bu baax di la sant di la ñaanal di santaat bu baax nag ci tawfeex ji nu am ba ànd ak yow liggéey bi ndax bi nga ñëwee li gën a doon sa itte ci liggéey bi nga tàmbalee ko mooy daara ji nga xam ne Sëriñ Touba naaraloon na ko boppam yéeneeloon ko boppam bëggaloon ko boppam te jaayante woon ko boromam ba mu nangul ko bil Mustafa lii banal Quddus madrasatan biha yasul asa wal jahl wal kabal loolu tegtale ne madrasa mënutoon a ñàkk ci Touba yow lañ ko fi bàyyi loon nag alhamdulilah bi xam ne ba nga ñëw def ko ndax sëriñ moom léppam la mu ko waxee woon waajal na ko ba teg lu mu génn gut ak génn ma jotagut waaye lu dafa ne waxoon ne Touba lépp fàggu naa ko ba teg lu ngeen gisagut ak génnam daa jotagut waaye lu génnam jot ma génnee ko
dafa mel ne kon lii dafa doon loo xam ne ak génnam day doo ko jot mu jaarale ko ci yow kon ñu ngi ciy sant bi nga xamee ne nu itam bi nga ko yëkkatee ci njiitul Serigne Habib ak Touba Ca Kanam am nañ yitte ak pas-pas ak yéene ànd ko ak yow tax ñu ñëwoon jëloon engagement taxawal fa bâtiment bii suñu borom dimbalu na ba tey mu àgg ba ñëw di la ko jébbal loolu sant nañ ci yàlla lool sant ci Sëñ Touba li la ci sant ndax buñ ko mënee yow ndax fu Touba Ca Kanam àgg tey yow kon ñi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal di suñu borom yàlla na fi suñu borom yàggal lool dama la waxoon ba ñu koy doog a tàmbali ci say wax yi ni wàcc ci àddina ak ñàkk soxla ci dund ba nga naan su ma xasee tàmbali rek li ci des moom su ma demoon ni ma ne la ëpp naa def Mbàkke toogal ba lépp àgg nga ubbi ko ñu tàmbali liggéey bi te nga tàmbali leneen te loolu ba tey moom la ñuy ñaan nag yàlla na ko yàlla defal Sëñ Touba sa jëmm ji yàlla na ci yàlla us taalibe yi yàlla na ci Sëñ Touba feeñal kéemaan bàyyi la fi ndax sagub yoon wi nga sagub lislaam yi ñëpp la ittewoo yàlla na la fi yàlla bàyyi alhamdulilah bi alamin sant nañ bu baax ndax ci sëñ bi dong nga jëm te ci nga nu jëmee ni ma ko daan waxee rek sëñ bi ci waxam sëñ bi daa mas a wax ne yàlla yonente bi de xaasal nañ ma ci seen bopp waaye fekk nañ ma itte waaye yow sëñ Muntaxa it Sëñ Tuubaa xaasal na la waaye fekk na la itte foo àgg sa ittee la fa yóbbu wóor na ma ne mag ñaandoon na sëñ bi bu ñu la fekkoon duñ la ëpp la dara sëñ bi tey ba xam naa ne sa pas-pas sa itte it la sëñ bi ne woon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam bu ma fekkutoon lu jaww ji ko daa tiim sama pas-pas may na ma am ci moom li ma bëgg loolu la sëñ bi waxoon Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ bi ne ko kama doon seet su ma ko gis toon it ñu ne ma fii lañ ko denc la ma bëggoon danaa ko ci am ba àgg fi mu àgg waaye yow mi itam foofa rek nga nekk wóor na ma ne fa nga àgg ci sëñ bi lu mag ña am sëñ bi am nga ko ci sëñ bi te sa pëstee fa la fa àggale kon nag ñëpp ngi ñaan nga yàgg fi te wér lool te lépp loo yéenee defal sëñ Tuubaa na nga ko def te ànd ko yow sa dund gi daal yàlla na doon dund kiimaan goo xam ne ñëpp dañ naan lii wowutoon mën a nekk ci barkeb sëriñ Tuubaa sagob yoon wi nga sagob lislaam nga Touba Ca Kanam gépp ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal liggéey bi sëñ Abibu dana ko yëkkat teg ceeb bi ci sa loxo ak këy yi nga ñaanal nu ñu diglu ndigal la leen ndigal loolu joxaat ña nga ca bu dee waajtaayu màggal gi it ñu ngi ci Cheikh Mamadou Bassir mi nga ci ko dénk woowoon nañu fan yi waxtaanoon ci ndoxum taw mi ci dëkk bi te jaaxal ñëpp ci mbedd yi ba itam Touba Ca Kanam ma nga ci tàmbali na ca ma nga cay def ab liggéey nga ñaanal nu ci bu baax bala ñu àgg ci màggal ga ñu am ci ndam xëy na dana jafe ndax ginnaaw dañuy ngacc muy taw te yàlla moom coobaram la jël waaye nañ ci nekk alhamdulilah kon nañ ciy nekk rek nga ñaanal nu ci bu baax bu dee ndoxum naan mi it ñu ngi ciy sant ndax amoon nañ ñeenti oto yi camion yoo xam ne Touba Ca Kanam moo ko jënd ngir ndox di joxe ndox ci dëkk bi luyee nañ fukki oto yoo xam ne dañu ko luyee suñu bopp ngir di joxe ndox ak defukaayu ndox yooyu yëpp ñu ngi ci nga ñaanal nu ci bu baax a baax ba loolu lépp yàlla defal na ci tawfeex ci màggal gi te nga yàgg fi loolu te ànd wér noonu tuub ci kàddu yi lii loonu suñu waxoon ne nan ko jottali ci turam ak ci turam mbooloo mépp nga ñaanal mbooloo ñi nga xam ne ñoo yowoon liggéey bi it di ko taxaw ñoom it moom nga ñaanal leen Cheikh Abdou suñu daaw att mi moo jiite woon commission bi àndoon ko maam Thierno Ndiaye ñoom ñëpp ñi ngi ci jataay bi ñoo doon taxaw liggéey bi ak ingénieurs yi ak waa Touba Ca Kanam gépp nga ñaanal leen yàlla defal leen ci tawfeex ak ndimbal ak ngërëmu sëñ Touba jërëjëf Mbacke maa ngi jéggulu ci kàddu léegi kii mooy waaw plomberie bi mooy affaire ndox mi yooyu waaw grand fer baa ngi waaw informatique yeeg surveillance yooyu yëpp waaw yëpp waaw ministère yi baa ngi yëpp bu ne lañ ciy def moo lañ def foofu yi waaw ñu ngi koy jëbal loolu si bopp lépp rek ngir jëmi sëñ bi nga xam ne moo ngi liggéey rek ñu ànd ko yow kii ñaan suñu loolu àgg ne ko suñu ëpp waaw c'est am moom alhamdulilahi rabbil alamin gën a yeesal suñu lépp jaayante jiitu ci sadde suñu lax say fa seeni liggéey ànd ko yéen jiitu ci tegu ci sax dàkk nag ci liggéey sëriñ bi ci sama waxi taalibe dama daa wax ne liggéey sax dàkk ci jaamu yàlla liggéey la ko sëriñ bi sax dàkk ci liggéey sëriñ bi jaamoo ko yàlla waaw loolu foofu doog loolu neexut lijjanti kon bis ni ki tey maa ngi gën a yeesal sama jaayante di gën a feddali sama laxsaay di gën a feeñal nag sama yéene ji ma xam ne yéen laa ca jiital ak lu ma ci mën a bëgg rek ba ma sax ngeen jiitu ma ci ma topp seen gannaaw
dafay tàmbalee mooy liggéey bi mooy Touba ci kanam gi di pàggute fu Sëriñ Touba jógul fenn pàggute fu sëriñ bi rek la nun nu am tawféex liggéey loonu ko ndax liggéey bi yëpp ci kanam lépp pàggute fam la ak tawféexam li ti nga xam ne moo ci suñu wàll moo di lu bari ci doxinu adduna lu bari ci li weesu ci histoire rek lay mujj waaye nun fii lii liggéey bi Sëñ Tuubaa bii la cay suñu jom di suñu gor di suñu positif di suñu yitte lépp nañ ko ci dem nañ ko ci def ci suñu dund gii te faggul ci njaboot gi ñëw ëllëg ñu taxaw taxawaay boobu ba bis biñ ci ba bu mu doon histoire mukk nañ ci nekk ba bis biñ ci ba ci kanam Sëñ Tuubaa loolu dañuy jóg suñu bopp ba noppi waaw dañuy jóg suñu bopp suñu yéene suñu sellal ko suñu positif ñu wéral ko suñu yitte ñu dolli ko suñu taxawaay ñu yokk ko suñu kam kattan fas yéene sax dàkk nag ca gis sëriñ bi rek xool sëriñ bi rek naan xool sëriñ bi rek buñ ko gisee buñ ko defee nii mu ko waxee bis bañ ci ba rek léegi bii day dox ba bis bañ ci ba du mujj ci histoire mukk te lu bari ci addu dox na adduna histoire lañ mujj kon lii moom la ciy suñ jom di suñ gor di suñ positif di suñ yéene di suñ yitte di suñ taxawaay nan ko def lépp ci liggéey bi di dox ba suñu dund jeex ñeneen wuutu ëpp ci taxawaay liggéey bi di dox ba bis ci ba ci kanam Sëñ Tuubaa loolu man dañ koy fas dañ ci jugal suñu bopp fasal ko suñu njaboot muy di wéy am naa ci yaakaar nag bu baax a baax a baax a baax fa tabaarakallaahu liggéey bi taxawaay bi mat na sëkk rafet na sell na fa tabaarakallaahu lépp nag dama koy daal delloo si nag ci sëñ Abibu mii du loo xam ne dama koy gërëm ak dama ko jàng ba xam ko xam nga ma ko njël bi xamoon naa lépp lu baax la lépp lu baax xamoon naa ko waaye nag dama ko jàng ba xam ko nanu gën a ci taxawaay fii toll nañ ci gën a sant yàlla bu baax a baax a baax gën a sant yàlla gën a sant Sëñ Tuubaa ci fàggute bi nga xam ne fàggul nañu ko ak tawfeex jure ji nga xam ne def nañu ko ci Sëñ Abibu mii ndax taxawaayam bii du taxawaay nit kese taxawaayam nit tëgguma ko waaye seet naa ko posté bi mën na sëkk yitte ji réy na lool ngor gi mat na jom ji mat na dox gi mat na itam lépp ndax delloon lépp ci Sëñ Tuubaa loolu tëgguma ko dama wax leen dama ko jàng ba xam ko ci moom loolu moo tax ne kon liggéey bi xel daal na ci sama xel daal na ci bu baax a baax waaye ngeen xamee ko noonu nun nan xool sëriñ bi rek bu ñu xoolee sëriñ bi rek suñu kem kattan di ko jéem a xam di ko jéem a dund suñu kem kattan alhamdulilahi rabbil alamin du ñee kenn fa suñu borom nan góorgóorlu bu baax sëriñ bi mooy yoonu yàlla rek amul yeesul manquéwul sëriñ bi mooy yoonu yàlla rek sëriñ bi mooy yàlla rek jox na yàlla léppam tënul dara lu boromam sëriñ bi tënul dara lu boromam ak yonent bi ñu ko tegtal ci biir loolu itam gaa yi yàlla yëpp ca malaayka ya ca yonent ya ca gaa yu baax ya yëpp jox leen seen aq seen diggante jox leen seen aq ndax bokk gi bokk ak moom seq moom seen borom jox leen seen aq ba mat sëkk waaw kon sëriñ bi doxin bii la ma ci yéene mooy nu bokk ci ñoo doxee ci wàmmatuk suñu borom ñuy doxee wàmmatuk suñu borom nga xam ne dara ci yéen bopp waaw tàmbale ko ci malayka yi tàmbale ko ci yonent yi tàmbale ci gaa yu baax yi ba ci sunu sëriñ bi bu baax daara
المرتبات بلا انقطاع بفضل منك يا الله رواك يا رافع الدارين مرتبات بلا انقطاع بفضل منك يا الله. bu leen fàtte abonné activer cloche de notification bi sur toutes les notifications loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci sens yi ak Khidma Media TV liggéey bi du laal suuf